géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja ala kul fan nee na ku saay-saay mooy yàq gor ku añaan mooy yàqal gor kon nag boo amee ci sa kanam ñaar ñi fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum ku la ci xuri rekk gàjju ko booleeg nag di ñaan yàlla qul a'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin idaa xasad waaw mu des cinquième degré te moo di boo amul affaire ak ku saay-saay walla ku añaan ñett nattu lañu ci pénc waxkat ak fexekat ak soppikukat ñett ñi ko am affaire ak ñoom ci penc bay boo wattu waxkat dana dem di wax ba mujj mu nekk waxtiif fexekat dana dem di fexe ba mujj a nekk njëgteef soppikukat dana soppiku ba mujj mu nekk yëgteef moo tax ñett yi bu xasee am ci pénc te mën na gaañ pénc ña fa am baatin nañu fexe ba dajale ñett ulul albaab ulul absaar ak ulu baqiya waaw ulul albaab mooy boroom xel yi gis nga boroom xel du soreek yow daf lay wax benn baat mooy ku waxul ak koo jéppi doo wax ak kenn te buur sax mën nga ko jéppi ministre sax mën nga ko jéppi commandant sax mën nga ko jéppi ndax defi yu tuuti daf leen yomb moo tax ku waxul ak koo jéppi doo wax ak kenn sëriñ itam mën nga ko jéppi ndax sëriñ bu xamul li mu yenu lan la dangay sonn ak moom waaw waaw ulul absaar mooy boroom gis-gis yi duñu jaxasoo ak nit ñi dañuy nëbbu nit ñi waaye léeg-léeg ñu gis lu kenn dul gis moo tax seen philosophie yépp moo di ku nekk ci xare bu jeexagul doo reeku ñu jëm waaw
seen philosophie yépp loolu la ndax seen gis-gis mooy tax ulu baqiya nag mooy ñi bëgg a lewal suba ñi bëgg a lewal suba li ñu lay wax mooy dof kenn du ko wax yaa moom xew mi danga naan ko ci nga bokk ñu ni ci kaw sax mu xam ni ci nga bokk gi lan la waaw ñu ni lu tax ñu ni parce que dof du rus bokk yee ñooy rus waaw moo tax ñetti ñi seen ñetti xikma yooyu la ku ci dund tuuti rekk doo bari looy xuloo ndax lu ci nekk philosophie bi ko war a régler mu ngi ci sa kanam sixième degré bi mooy ñi moom tarbiya yi ñi moom tarbiya yi dañu di ñaari catégorie ahlul taqwa ak ahlul maghfira ahlul taqwa moo tax dañuy wattu ba nga yërëm leen ndax li ñu sañul lépp te waroon ko sañ moo tax ma dégg ci góor gi mu wax ni mag ñi koo ci mës a gis rekk day mel ni ku toog ci nen ngaa defe ni buy toog rekk muy toj moo tax muy wattu waaw ahlul maghfira nag amuñu boobu kàttan moo tax dinañu faral di juum waaye ñàkk a tey ga waaw mooy tax yàlla di am lu mu leen di pardonner waaye nag am na yu mu bëggul ñu meelewu ca waaw ida tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa maasiyati rasul waaw sañ ngeen a jëw sax ndax jëw mook nit ñoo ànd waaye seen jëw bu ca ñett dugg bu leen jëw ba bàkkaar bu leen jëw ba indi nooneel bu leen jëw ba tebbi lu yonent bi wax waaw jeex na ñett yi bu amul li ci des yépp mën naa ko pardonner waaw looloo tax ahlu taqwa ñu laaj leen fu ngeen classé seen bopp ñu ni yàlla daf ñu sedd ci ñetti cër dalika fadlullah yu'tihi man yasha ñii def leen sedd ci xukmiyaat yi ñii mu sedd leen ci taabudiyaat yi ñii mu sedd leen ci ibaaraat yi waaw xukmiyaat yi mooy ñi yàlla may ñu xam nu ñuy tërale pénc moo tax bu ñu nekkee ci daara it bul xeeb seen xalaat waaw yëfu ndongo la de ndeysaan
miinuma di ko sol sax Chérif Tahir bi daan ñëw fii moo ma ko yónnee ni ma la ko jox ci gàmmu gi waaw ma ne pour sagal ko moo tax ma sol ko waaw yëfu ndongo rek ndeysaan ki yàlla may mu xam nu ñuy tërale penc bu penc jotee nañ ko laaj xalaat ki yàlla may mu xam nu ñuy tëralale yàlla bu jëm ci yàlla jotee nañ ko laaj xalaat ki xam luy wax ak nu wax di demee bu wax jotee nañu ko laaj lu ñu war a wax ndax amul lu yées ci pénc baatu wax sa xalaat parce que bala ngay wax sa xalaat di nit loolu waxin la waaw du ko jóg rekk war na wax mas naa dégg ci Sëriñ Abdou Aziz turandoom moom mii mu ni Cheikh El Hadj Omar El Fouti jëlee ko ci sama turandoom mu ni Cheikh El Hadj Malick Sy jëlee ko ci Cheikh El Hadj Omar El Fouti mu ni Sëriñ Babacar Sy jëlee ko ci Cheikh El Hadj Malick ba noppi ni tekk ba mu neex ko mu ne ba ci man mii waaw waaw kooku li muy wax xam na ko moo tax bu ñu masaan di tëral bàyyi ko gannaaw rekk yépp yàqu waaw ndax xam gi mu xam ci xukmiyaat yi xam ko ci taabudiyaat yi xam ko ci ibaaraat yi ñett yépp la boole waaw mu des nag 7e degré waaw 7e degré xam naa maa ngi fi am ay gan yu nekk ay juriste sama juge bi juge dem ak avocat tabarkalla bi ñu àndal ànd ak sunu mbokk bi jóge Paris Cheikh yu 7e degré bi dafa dellu ci ñoo tuddee adversité temporaire am na noonoo goo xam ne sorewul torop circonstance rekk la moo koy indi moo tax jarul di ca ñaaw xam nga procès bu am ñaari avocat yi seq procès bi kii bëgg a dëggal waa accusation bi keneen ki bëgg a défendre ki ñu accusé moment boobu ñuy nekk ci procès bi boo leen xoolee dina mel ni dañu nekk ay adversaire fekkee adversité bi c'est temporaire coow la muy bare dóor table yeeg wax lu ne def lu ne ñoom ñaar bu ñuy génn di joxante loxo mu des nag victime bi
mais li gën a yéeme xaw ma ndax ñoom juriste yi dinañu faral di lire teesu alquran ci domaine boobu li ñoo tuddee alxiyaaru almabda'i muqaddamun ala alxiyaari alamali. alxiyaaru almabda'i Yuusuf moo ko génne te mooy rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna. moo tax boo ko bëggee comparé ak nit ñu woyof yi am na ñu woyof lu buur wax rekk ñu patam patami ndax ngëb te bu ñu la ngëbalee yàlla ngëb. xaw ma ndax dégg ngeen wax bi walla déet. waaw buur bu la ngëbalee rekk yàlla ngëb te mooy xaabidu. yàlla dootul nekk baxsatu ci yow xaabidu lay doon te bu xasee nekk xaabidu ci yow bunt yépp tëju ci yelwaan ngay dëkk. waaw boo ko defee buur di la toroxal rekk. waaw looloo tax xam sa bopp dina metti nag daa façon bu ne dinañ ko def pour chantage la. waaw mooy fàttaliku jamonoom bi wal joojo Njaay nekkee ministre de l'intérieur. xawma ministre de l'intérieur wala ministre de l'inférieur ndax ministre de l'inférieur yi dafa bare. sëriñ si yëpp di ko sukkal ba mu des benn nit muy Cheikh Ahmed Tijani. mu jaar ko kaw jaar ko suuf mu taxaw fi mu taxaw rekk ba ñu xëy ne ay ca kaso ba muy ree. L'heure est grave. Hein? Mais la gravité de l'heure ne saurait empêcher la personnalité d'un musulman convaincu. Les musulmans sénégalais n'ont pas besoin de tremper un complot. Mais ce dont ils ont besoin, c'est d'avoir la paix et la liberté de dire oui ou non quand il le faut. ñu mujj ne sonnagul ñu d'accord mook Mamadou Dia ñu dem construire beneen prison fële ca Tamba. ni foofu lañ ko bëgg yóbbu une fois pour toutes. waaye bi ñu ko paree ba noppi keroog bi ñuy arrêté wal joojo te muy daw di tëb mur ba pour échapper ci tànku pantalon bi lañu jàpp pour bif ko mu jëm suuf. moom mook président Dia ak groupe ba ñu àndaloon yëpp ñu yóbbu leen Kédougou fa ñu waajaloon Serigne Cheikh. waaw
moo tax Seydou Nourou Tall sunu maam boobule bañ ko defee it neen na leen def ngeen musiba nga am na koo xam ni boo ko tëjee bis buy génn dina la abal caabi ji waaw waaw mu ne bu ñaareel bi dinga ko may jot te boo ko mayee jot nag mu ñaan te ñaan gi yàlla du ko delloo waaw moo tax mu waxoon moom góor gi ni fekk ñu ngi yor rajo di xuloo rekk booba meraguñu mu ne bis bu ñu meree ci allahumma la ju jëm mu ne allahumma ja kuy defaru ca ngay defaru waaye kuy yàqu it ca ngay yàqu waaw moo tax mu wax ma bés ni ma Moustapha xoolal autour de moi ma ni ko amunu ma ndax gis nga ku ma fi masa tooñ waxtu wi fekk ko ci kaw suuf ma ni ko déedéet mënuma ku ma masa tooñ rekk suul naa la bëccëg waaw loolu waxin la waaw dug coxar mais waxin la ndax arab yi ñooy wax ni taxaddayna bihi qabla an yataasha bina waaw kiy tëral pour reere la fexeel ba añee ko et puis c'est tout waaw moo tax xiyaar mabda'i boobu Yuusuf def te mooy au lieu mu wut avocat de la défense mu fexe ba libéré ko moom mu condamné boppam te mooy yàlla yóbbu ma prison moo ma gënal waaw bi ci des mooy événement sportif yi am ku nekk ak sa équipe moment boobu ñuy jaamarloo ci stade bi adversité bi c'est temporaire lu fi jar ñuy ñaawoo newu fi parce que bu 90 minutes yi passé rek mu jeex moo tax kon nag kenn ku ci nekk nga def ko ak sago waaw wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun kooku yàllaa ko moom yàlla nee na ki ñu gañe tey na muñ ndax may maye gañe te mën naa fexe ba ëllëg moom mi ñu gañe woon mu gañewaat waaw kon nag lillahi al amru min qabl wa min baad waaw ba ci làmb ja waaw ba ca làmb ja ku nekk ak sa mbër nga ñëw ci benn kër ñuy bëgg a reyante ndax kii faral kii faral kee te ñoom ñaar ñiy bëgg a reyante ñiy bëre xamuñu leen kon kay ku yebu teey te def ko rekk ak sago bañ a ëppalante waaw ba ca des mooy ñaari jigéen yu wujje bokk benn jëkkër te kenn ki di xuloog jëkkëram ndax ni ko xar mi nga wutal sama wujj moo dàq xar mi nga ma wutal tax mu mere jëkkëram ba tëbaskeem du xam nu mu demee te day fàtte ni bu tàkkusaan jotee xar male ak xar mi yépp ñu ngi ci seen ñaari biir ñoom ñaara waaw loo xam ni nag mu ngi ci sa biir te des na tuuti nga dem toilette génne ko lu fi jar ngay mere sa jëkkër newu fi du dëgg
yooyu yëpp la alquran bëgg mu nekk ay adversité temporaire te ñu bañ ca aj dund gi waaw ndax am na lu ëpp doole yooyu yëpp mooy yàlla mi leen bind ngeen bokk penc mi waaw waaw 8e degré bi mooy liy xew ci média yi xëy na joxuñu ko importance lool waaye léeg-léeg mu am lu muy jur moo tax di ko teg ci xel ak ci sago te mooy table yi ñuy organiser ci yenn chaîne yi bu teyee ñu ni nañu invité tijaan yi beneen ñu ne nañu invité murit yi beneen ñu ni nañu invité xaadir yi bu fekkee ni ñi ñuy invité ñuy war a wax boroomi sago lañu duñu wax luy provoqué waaw mën nañu wax lu rafet rekk ba keneen ak keneen dugg ca waaw boo gisee sant yàlla gi ñuy sant yàlla mooy góor gi façon bi mu liggéey tey ci tant bi mbokki murit yu sell yépp a ngi fi mbokki xaadir yi sell yépp a ngi fi mbokki tiijaan yi sell yépp a ngi fi mbokki laayeen yi sell yépp a ngi fi parce que dafa am lu ñu bokk lu ëpp tariqa géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be